billahi min asheytaani irajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa salla wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. kon asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci seen mbindu mu ànd ak njàngale di sant yàlla bu baax moom mi ñu may ñu fekk ko ren ji te daaw ñu doon ko ànd ak yéen ci koor bu daaw. tey nag laataa ñu dugg ci koor gi laata ñoom benn fan dañoo bëgg indi dars boo xam ni mat na mbooleem jullit yëpp xam ko ba noppi jëfe ko muy an niyatu kalimatu nii ngeen di gis nii an niyatu ngeen ko gisee ci biir kalima bi ci biir baat bi nag ci lañ dugal xadis bi jàngale yéene ñu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man lam yubayti siyaama xabla al fajr fala siyaama la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi jàngale mooy képp koo xam ne nii fanaanoowul ak yéene koor balaa fajar kooku amul koor. kon nag ñoo ko déggandoo li ñuy yéene nag mooy nga daal di yéene saa boo xamee ni gis nañ weer bi nga yéene comme ni ko imam Malik rahimahullah jàngale nga yéene woor weeru koor bi yëpp si biir bis fani koor gi nag boo semee benn ngànt ba dog moo xam ne ngaa tukki wala ngaa tawat booy tàmbaliwaat da ngay yeesalaat sa yéene. am nag wuuteeg borom xam-xam yi ñenn ñi ni bu la neexee saa boo waree xëy woor rek nga daal di yéene waaye bi njëkk bi moo dëppoo ak suñu ngir ñeneen ñi tënku ci leneen nit danañ ko sañ. kon nag yéene ji it mooy yéene woor weeru koor bi waaye ci ngëm waaye ci sàkku tuyaaba bañ a def rek ñëpp ngi war damay woor wala mënta ñàkk wala ala kulli xaal su boobaa la suñ borom tax mu sant loo koor gi mun naa bañ a def jeexital ci yow. loolee nag yàlla suñu borom tax mu sant ñu koor gi subhaanahu wa taala muy taqwa yàlla na ko suñu borom defal yombalal ñu may ñu woor ko ci bismillahi rahmaani rahim ñu daal koy yeggale ci alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.